nee sëñ bi mu nekkee ci Daaru Xuddoos fekk boobee sos na yoonu murit ba li ciy xew-xew ci ba mu sanc Touba ba mais moom sanc Touba ci ñaari fan ci rajab ba nekk fa tàmbali fa muxaddimatul xidma nee na bu njëkk ba da daan gis sëñ bi nii rek maanaam da daan gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen façon bu dul gis jëxërën nii waaye nee na bi mu nekkee ci jàkkay Daaru Xuddus bi mu noppee parce que googu di muxaddimatul xidma nee na ci la gisanteeg yonent bi yaqazatan laa manaaman maanaam gis ko maanaam te fekk booba nelawul nee na bi mu ko gisee yonent bi xamal ko ne li des ci nga jot maanaam ci maanaam maqaamam xutbu rabbaani li des ci nga jot ko maanaam ci say at ndax ñeent fukki at ci nga ko mën a amee des na ñetti weer waaye taxañal nañ la ko loolee maanaam lanu indi woon ngir jox la ko suñu am satu nee na sëñ Tuubaa nee na ko keroog yonent bi sahaaba yi la àndal wax na ko sax turu sahaaba bi yor mbir moom mu mel ne maanaam mu teg ko ci lu mel ne ab palaat nee na keroog nii nuy def booy wax maanaam buy fête de l'indépendance bu noonu ñuy def bu ñuy takkal médaille yaa defal réew mi nangam yaa defal réew mi nangam en l'honneur de quoi ñoo ngi lay takkal médaille bii nee na keroog noonu la ko yonent bi def ne ndaa dañoo taxaw mu naan ko yaa defal yàlla nangam yaa defal yàlla nangam yaa defal yàlla nangam am na ñu mu waroon te defuñu ko ci loolee nag ñu dina takkal lii nee na bi koy takkal daa ubbi lu mel ne bunt daa di ko koy wékkal waaye sëñ Tuubaa nee na sëñ am sa di jaaxate bi mu ma ko wékkalee fekk boobu sëñ bi dafa mel dafa tax lu xëy na am maxtum la wala lu mel noonu la takk ci baat bi nee na dama ko dindi tegaat ci suuf mu ne ko ah waaw maanaam Ahmadu lii nga def loo ci jublu mu ne ko dama laa bëgg lool te yàlla rek tax ma yàkkamti woon laa gis ba barkeel sa jëmm ji fóon la ma ñëw am lu dox suñu diggante ndax boobu am na lu dox seen diggante loo xam ne dafa mel ne vitrine nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko li tax mënoo maa laal danoo soree rek sëñ Tuubaa ne ko maanaam ndax soree gi mën nga ma koo misaal mu ne ko ci loo taxaw mu ne ko suuf mu ne ko pepp suuf yi ci àdduna bi buñ ko doon nas ni peru kurus tàmbalee ci yow dina nas ba peri maanaam ba pepp suuf yi jeex te du yegg si fi ma nekk sëñ Tuubaa yi jóg ne ko maanaam foofu nga nekk fa laa bëgg a nekk maanaam fa laa bëgg a ñëw mu ne kon xaaral ma laaj ci ndigal suñu borom bi loolee weesoo ba ñëw fii ci maanaam ci kër sëñ Mbàkke Madina am na jàkka ju fa nekk jàkka joojee bi fa sëñ bi di taalif alaaman nee na yenent baa ngi toog ci wetam nee na keroog yenent bi dafa kaalam waaye neen sëñ am sa jaxate bi man yeggee ci murabbin rasulun nabi najiyul ilaahi kalimul fasih nee na yenent bi kaala gi mu defoon ci boppam da koo dindi takkal ma ko ci sama ndigg neen ci laa xamee ne kon yoonu géej gi dana taxaw nee na bi ma yegsee ci salaatan turini hunaa wajhahum xiyaanan li yasfiya xal bi jërih nee na ci la maam ci liñ sañ wax ci la ma signé contrat bi yenent bi nag ne ko maanaam li fekk yaa ngi nekk fii maanaam ñaari mbir li fekk moo ngi am maanaam tukki bi du mën a taxaw li fekk yaa ngi nekk biir Touba tukki bi du mën a taxaw ndax Touba da nga koo aar li fekk it sa nijaay sëriñ bu soobee ngi dund yoon bi du mën a taxaw ndax moom day yaakaar ne lii am natt bu la dal rekk la
te su boobaa rek ñaan yàlla teggi ko te yàlla da koo rus ca booba nag la génn Touba dem Mbàkke Baari bi mu demee Mbàkke Baari ñu teg ci ab diir ndi jaayam wàcc liggéey fekk boobee nag murit yi ñoo ngi ñëw di jëm ci moom nit ñi di jébbalu taalibe yi bari lool ñi nga xam ne ni ñoo doonoon ay chef de canton xeet googu bu ñu laajee impôt duñ leen ko nangoo jox te sëñ bi lu ñoom sëñ bi lépp lu nekk ñu koy defar sëñ tubaab yi aussi di leen bind ay lettre ak ay dépêche ak yu mel noonu ay télégramme maam naan leen yéen ndegam kii yi ñëwul impôt yi ñëwul maam naan leen da ngeen naa incapable maam yu mel noonu wala amoo leen rigueur ñu ne kon nag kii fi nekk nii moo dox suñu digganteeg maam bu ñu ko bàyyiwul dinañ ñàkk suñuy liggéey maam dinañu dàq ñu ne kon kii nanu ko pexeel ca loolee nag ñu dem ci tubaab bi waxal sëñ bi ay mbir yu bëree bëri ne day waajal jihaad naan dafay wër réew mi di recruter ay nit di soqulu ab dugub ngir bis bu nekkee ci bis bu nekkee ci guerre mën a am réserve yu mel noonu ñu naan Touba gi mu sanc ginnaaw Touba dafa bëri ay buntu yoon woo jël maanaam xibla woo jublu am na yoon am na fu mu jëm dafa bëgg bis bu ñu ko songee mu mën a gaaw daw génn daan na it bi muy nekk feenee Jolof dafa këram ak kër teñ tañoor dañoo jegewoo te loolee yépp li ko lim ci jublu mooy waajal guerre rek te booba sax boo xoolee bu baax di nga xam ne ñii li ñuy wax yenuwul maanaa ngir teñ tanoor moomu tubaab yi jëm boppam ñoo ko fa teg te li nga xam ne nii archive bi wane nañ ko mooy gouverneur bi da ko mës a apprécier lu baax rek la daan wax ci moom kon mënta doon allié tubaab bi ba pare wala biti ko waat doonaat allié Sëñ Tuubaa loolu mënta nekk ta teñ tanoor moomu moom musta jubag murit yi ndax dañ ko doon yàq ko daa ma am ci li mu jàpp dañuy yàq ab liggéeyam demoon na sax loolu ngay dégg sëñ Musaa Ka di ko wax naan sëñ Mamar Maane ko tontu booba ne ko da ngay kàcc dañuy dem Touba folli la dindi sa nguur gi moo gën ne yomb lii nga wax ñoo lànk fekk booba daa am ku ñëw ci moom ne ko yow yaa ngi nii jàpp murit yi di leen dóor ak lu nekk nga dugg ci ak di bañ sëñ Touba ta sa jarbaat jébbalu la mu woo jarbaat fee sëñ Mamar Maane ñu mel noonu dugal jarbaat bi ci rukk toogloo ko fa génn taqal deret paaka bi mu yor daan leen gis ngeen rey naa ko yéen ñii tamit maanaam boo leen deful lii ma leen wax fii ngeen di mujjee looloo waral loolu ko sëñ Mamar Maane tontu bi loolee amee nag ba sëñ bi yónnee lettre ci gouverneur bi maam Cerno Birahim yóbbu ko bi mu ko yóbboo ba dellu si nag bi muy bëgg a wax ak sëñ Touba dane ko dara jëlumaa ne tali ndax bi ngay toog ci guddi gi di ñëw xorondom yi doon dox sa tànk bi maa ngi koy gis daan ne ko sunu boroom jox na ma ndigalal waratumaa dugg ci kër gi ñu dugg ci biir génne bagage yi bi ñu duggee ci biir génne bagage yi
ànd ak sëriñ bi jëm Ndar mu dajee tubaab yi ci jeewal bi ñu dajee ñii ne nañ waxtu tisbaar lañ daje ñii ne waxtu tàkkusaan bi nu dajee ñooña dañ na ko maanaam waaj sax bi moom nee na li mu ci jublu woon da ko doon laay biire daal di ñëw ci moom ne ko xam nga yow am nga yàlla te sa yàlla gëm nga ko lool mais ñun tamit am nañ sunu yàlla te sunu yàlla boo gën a efficace seen bos bi waxee loolu nag sëñ bi daa tàng nag jël loxo bi teg ko ci bopp bi ne ko yow fi may ñaanee yàlla fi may yàlla yi nangoo dina la ump mu ne ko léegi nag dañuy dem sinon boo deful loolu dañ lay forcé moo xam dañ lay yeew wala nangam sànga waaye di nga dem moom mu ne leen jotuma ndigalal suñu boroom dem ndigalal toog fanaan laa am ñu ne ko déedéet da ngay dem fekk boobu sëñ bi da doon jàpp waaye nee na bi muy jàpp ba toll ci massa bi mu dindee bopp bi nee na ñoom ñépp danoo ànd daanu ci suuf kenn xamul lu leen jàpp sëñ Amsatu Jaxate mi ko doon nettali nee na sëñ bi dafa am lu mu wax bi ñu xëyee ci bi sëñ fanaanee ba ci suba sa daa am lu mu wax tufli ko ci loxo bi sànni leen ko nee na ñu doog a jóg mu ne leen waaw dañuy demam dañuy toog ñu ne ko saabu la soobee nee na bi nu xëyee loolu a ngi tombé loolu moo lii nii jeewal samedi la dimanche nee na ñu jóge foofa ñu maanaam ci dimanche ba ñu jóge fa dem Kokki fa lañ yendu nee na ginnaaw ba ñu gën jóge fa jëm Louga maanaam bi ñuy dem Louga maam da doon taw nii taw tepp soo demee ci Irwaawu Nadim noonu la ka sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana indee bi nu demee Louga it ñoo ngi fa yegg si fajar avant fajar foofu it fa lañ faa yendu ba ginnaaw tàkkusaan ñu dugg ci gaar bi jëm Saint-Louis bi ñu yeggee Saint-Louis fukki fan yi des ci sabar fa la ko jeexal ak weeru rabiul awal bi fekk boobu tàmbali woon na xas de asmaa ahlu badrin ci Kokki ci àlluwa bi mu ñëwee fii ci Saint-Louis la ko yeggali foofee ñu atte ko waaye ci atte bi lu yéeme am na ci maanaam bi mu ñëwee ba dugg fi nu koy attee dañ ne ko fii mooy instance bi gën a kawe ci Sénégal wala ci Afrique occidentale française ndax booba Saint-Louis moo doonoon capitale foofu yëpp ne ko fii mooy instance bi fi gën a kawe fii kenn du fi kaalawu kenn du fi sol mbaxana dañoo bëgg nga dindi sa kaala gi ak sa mbaxana mi sëñ bi faalewu leen loolee sëñ Abdou Samad ko nettali te nee na sëñ Abdou Lahat ko nettali sëñ Abdou Lahat bu ko daan net daan góor gi sant diw góor gi tudd diw te sant Sourang kooku da koo fekkee nee na bi ñu ne ko dindil faalewu leen ñu yónni kenn ci soldat yi ngir mu dem dindi kaala gi waaye nee na bi mu jàppee ci kaala gi nee na bi mu ko bifee nee na dañoo jekk-jekk rek mel ne bâtiment bi dafa sëkkuus jëm nii nee na mu bif côté bi nee na mu sëkkuus jëm nii nee na mu bàyyi ko affaire bi stable maanaam ñoom fa lan jaaree am na kayit gu bula guñ daan bind document bu ñu mës a bind comme la mel ne ab dépêche wala télégraphe bu ñu doon bind mu jëm ci sëñ Touba chaque jour am na kayit gu bula gu ndaw guñ ciy dugal
kayit gi lañ ci doon bind mooy bopp bi moom lu mën a xew bu leen ko laal bu leen ko jege na ngeen ko moytu. bi loolu xewee ñu atte ko atte boo xam ne amul avocat amul waxal sa bopp amul dara ñoo toog wax la liñ lay wax ñoom te li ci yéeme mooy même tey jii boo demoon ci kii ñoom boo demee ci liñ bind ci archive yi dañ lay wax naan la ñoom amuñu benn preuve bu évident lan la ñu am mooy ay soupçon ay agissement am dañuy déranger yooyee daal lañ ci wax daan ne léegi nag ñu sikki sàkka ndax dañ koy rey wala dañ koy def résidence surveillée Saint-Louis wala dañ koy déporter ginnaaw ba lañ wax ne kon nañ ko déporter loola kenn rek a ko ci xalaatoon muy Goro gouverneur général bi moom kese moo ci xalaatoon ñu déporter ko waaye Sëñ Tuubaa wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tegal ñett yooyee buñ ko reyee yoon moom ci am mu dul ko ak bu nu ko tëjee ak bu nu ko génnee mu xool ne bu ñu ko génnee maanaam moo ëpp yoon mu jël loolee tey nee na bi muy dem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko yow Ahmadu dama laa ñeewante nee na daal di rucc ci dara ci mbaggam daal di koy rof ci mbaggam daal ne ko maanaam sirru wallaahu yaxsimuka mina naasi bi ma sunu borom dénk naa la ko li fekk yaa ngi dem ba yaa ngi ñëw duñ la mënal dara moo tax Sëñ Tuubaa wax ne li ma ñibbisi gi leeree dem gi leereewu ma noonee daan ne ki mu ko doon waxal ne ko boobu sax te boobu li ci yéeme moo ngi Kokki daan ne ko dem gi sax de wóoru ba yàlla rek lay soob xëy na ma jaar Kokki xëy na ma jaar Louga dem Ndar nekkate noonu mu koy waxee noonu maanaam noonu la ko suñu borom di dogalee maanaam foofa am na loo ciy jàngatee mooy ku suñu borom nangul la ndax boo demee ba li ngay kafee suñu borom di ko dëggal wala boog li ngay wax te bàyyi woo ci xel sax suñu borom di ko dëggal loola maqaama la martaba la te li lay wan ne it ni ko ñibbisi gi leeree dem gi leereewu ko noonee bi muy dem Maam Cerno Birahim da koo jox ak këyit maanaam ab benn sëq këyit bu toll nii benn kii sëq këyit daal ne ko maanaam këyit yi ni ma ko rangelee nii bu këyit naaw bu mu jaxasoo bu mu def dara na ni mu mel nii na mel noonee rek ku ñëw ak fu mu mën a jóge ak ku mu mën a doon ak lu ko fi mën a indi demal këyit gi nekk ci kaw jëlal benn loolu ay tontoon nee na daan na toog ba si yàgg nit ñëw ne ana Sëñ Tuubaa Maam Cerno ne ko sëñ bi daa génn mu ne ko man de benn mbir mooy leen na moo sonoon sama yitte mooy damaa amul lu ma dundee Maam Cerno neen damay jubal rek këyit ga nekk ca kaw moom laay yëkkati nee na bu ma yëkkatee bu ma xoolee day fekk Sëñ Tuubaa bind ci diw doomi diw ak diw dëkk bërëb sàngam dina fi ñëw jour tel heure tel nangam lay laaj dafa soxla dund demal ci sàq bi maam sàq mooy kii mooy grenier wala mooy magasin rek bu la soobee nga natt ci nangami àndaar yi dugub nga jox ko ko léeg-léeg am naar ñëw ne ana sëriñ bi ñu ne ko neew fi mu ne leen laa doon laaj ci yàlla nangam ak nangam wala leen laa doon laaj ci fiq wala ci mbiri tasawuf Maam Cerno neen damay jubali rek su ma jubalee nee na këyit ga nekk ca kaw laa yëkkati bu ma xoolee dañ ma ci nee na seen fekk Sëñ Tuubaa bind ci diw maam naa sàngam bokk giir sàngam dina fi ñëw jour sàngam heure tel nangam lay laaj daal di bind ci dànk daa bu xonqal ko ne ko lii mooy tontu bi nee na bu ñëwee bu ko wanee dana waaw wa hakaza daal dem nee na am na bis sax nee na benn soxna moo ngi fa ñëw boot doomam boobu nee na
doom jaa ngi say nee na moom yaakaar na ne sax lii sax moom xanaa sëñ bi moom lii moom bokku ci nee na waaye ma jabal ci këyit wa rek nee na bi ma demee bi may yëkkatee bi ma xoolee mu bind ci soxna sàngam dëkk sàngam ñëw na fi indaale doomam daan ne ko demal kees sàngam kees mooy appartement rek appartement sàngam ci jën wi féete penku ci mbaar mi nga gas fa lu tolloog sa loxo bi tibb ci suuf si def ko ci ndox mu naan ko li des mu raayoo waaye nee na bi mu ko defee soxna si bi muy ñibbi doom jee jàpp ci loxo ñu ànd dem waaye nee na loolu yëpp li ko ci gën a yéem nee na kayit gi mujj bi mu ko yëgatee la dégg ne sëñ Tuubaa yegsi na xam ne kon kooka ab ñibbiseem ni mu ko leeree demam leereewu ko noonu am na ci it leneen lu la koy firndeel mooy Maam Cerno Birahim am na ñenn ci ay mbokkam dam doon wax naan ndax sëñ Tuubaa bi mu nekkee Gabon toog na 5 ans yoo xam ne kenn xamul ci moom dara diggante boobu it loolu gaa yi naan jël bopp tubaab bi di jël bopp maanaam taalibe yi yónnee ab lettre ne sëñ bi faatu na bi ñu yónnee ne ab lettre ne sëñ bi faatu na demaat nañ ba jëmmi jamono xam ne kat lii moo jëmul kër ndax taalibe yi tàmbali woon nañ di ko fekki Gabon léegi ak noonu sëñ bi doon takkee la xasaayam di jaar ci tefes gi di yëkkati xas day sëñ Tuubaa di yëkkati xas daal bi léegi ñu bindaat lettre ne dekki na dafa dekki mais xel mee dem li ma lay wax ni léeg-léeg day nuru sax lu réelu waaye noonu lañ ko doon bindee seen lettre yi te loolu am na ci archive yi maanaam mbokkam yooyee naan ko bee boo de nga tas daara ji te dem bayee li te liggéey di sa bopp ndax sëñ bi moom wàcc na liggéey Maam Cerno nee na damaa dugg ci néeg bi fekk fa ab lettre nee na lettre bi nee na lettre bi turu sëñ Tuubaa ci nekk lettre boo xam ne sëñ Tuubaa ko bind sëñ Tuubaa xonqal seeni tur ñoom ñooñ doon wax loolu mu bind ko ci lettre bi mu xonqal seeni tur ne ko diw ak diw ak diw nee leen nañ ma moytu damaa liggéeyi rek waaye maa ngi ñëwaat loole it bokk na ci kuñ naan Amadou Ndiaye maa beey da ne ko woon moom la joxoon xas dëgg asiru ne ko fii ba keroog may ñibbisi doo feebar doo dee dara doo ndog du la dàpp dinaa dem ba ñëwaat nga fàttalikuwaat sunu daje bii ndax ni ko am xas dëgg yi mooy seere bi kookee loolee ko Sëñ Tuubaa waxoon noo nee la demee Sëñ Tuubaa demaat na ba ñëwaat ba fekkaat ko fa bi ñu nekkee Saint-Louis ginnaaw ba biñ ko àttee ba noppi lañ ko jël dugal ko ci saxaar si maanaam ci train bi mu dem Dakar bi mu ñëwee Dakar ci dem googu mu doon dem Dakar ba Saint-Louis da koo taxaw sama Saint-Louis ba Dakar da koo taxaw gars yi nanguwul woon mu toog dañ koo taxawal tiimale ko maanaam ay fetal ba Dakar nee na bi mu ñëwee ba Dakar boobu dafa wóoroon mu bëggoon fu mu dogee bi mu bëggee fu mu dogee it nee na benn agent ñëw daan ne ko kaay wuyu nee na bi mu ne ko kaay wuyu mu ñëw ñu ne ko summi say daal mu summi
nee na ñu dugal ko ci néeg boo xam ne nee na néeg bi maanaam xet ga fa nekk naqari gi mu naqari te néeg bi ci suuf dana fexe ba defar ko ay ràbb xëy na doonul ay ràbb yoo xam ne nii yu ñu kii la yu ñu tabax ci suuf xam naa loolu yombul waaye loolu ñu naan ers loolu tubaab naan ers loolu la maanaam nii lay def maanaam ay ràbb lay doon da nga koy teg maam dañ koy kii menuisier métallique xëy na ñoom mën nañoo defar yu mel noonu loolu lañ dugal ci suuf néeg bi def ci odeur boo xam ne nii daal kenn xamul nu mel nee na maanaam néeg bi xaju ci sax nee na dañ koy buux di ko buux ba mu dugg ci rek ñu tëj nee na bi mu njëkkee dëgg tànkam nee na maanaam tànk bi mu njëkk a dëgg nee na maanaam ràbb gi nee na dafa fëll tànk bi dafa ko jam tànk ba fëll nee na mu yàkkamtee teg bi ci des nee na foofa am na fa ñetti fan yoo xam ne lekkul naanu moo tax mu wax naan iza zakartu zalika al mabita wa zalika lamira wa sabuta tarak ilay jihaadi bi larmaahi nafsi walakin sab anil maayi nee na bu may fàttalikoo nee na boo fàttalikoo agent boobu ak guddi yooyee nee na maanaam damay am yéene yi jël ay ngàndaay xeex ak tubaab bi waaye nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam moo koy defal ca loolee ba mu bàyyi ko bi mu nekkee Dakar moo ngi ko jege benn fan ci Rabiu Saani ci suba ñu dugal ko ci benn bateau boo xam ne bateau commercial la maanaam day transporter ay marchandises bateau buñ naan ville de Pernambouc bateau boobee ci lañu ko dugal mu jëm ak moom Gabon foofee nag jaar nan Conakry def fa escale ginnaaw ba jaar nan Grand Bassam ci bi mu jaaree Conakry am na ku ñëw ci moom ne ko daan ne ko maanaam damaa dégg ne kat yow kat nit ku baax nga damaa bëggoon nga ñaanal ma te dénk ma sëñ bi ne ko dénk naa la ak jaamu yàlla ak sax ci sunna yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci tënk ginnaaw bi ñu jaaree Conakry jaar nanu Grand Bassam ci Côte d'Ivoire azhaba anillahu fi Grand Bassam xablu mubaarisi wa anni xalbasa ndax Sëñ Tuubaa tukki bi da koo ñor ba moom ci jëmmi boppam bind na ci ay téere ayasa minillaahu benn la ci jazaawu sàkkoor ci jawaaz bi Abdul Latif benn la ci ak yaa jumlatan benn la ci maanaam mu ñëw ci ñu escale nan fu ñu ci Dahomey lillaahi xat wajjahtu inda Dahomey lahu bi ma axnaa ani tasawumi maanaam ndax moom dafa yoroon sikki ndax Sëñ Tuubaa sikki la doon utiliser comme kii parfum sikki la daan utiliser dët ba nu ko li ñu xam ci moom ci njëlbeenam ba fi mujjam sikki lay utiliser bi muy dem nag dafa yóbbaale woon sikki ngir di ci parfum ay yéreem olof xëy na moo naan sikki mais ñi ci des misk lañ gën a miin misk guerre lañ
bi mu ko génnee nag ngir parfum ci ay yéreem ak téeréem tubaab bi ne ko sànni ko moom it waxul dara mu sànni waaye bi mu yegsee Dahomey maanaam biñ fa escalé mbooleem ñi ñëwoon di ko nuyu ku ko nuyu rek jox ko sikki ku ko nuyu rek jox ko sikki moo tax mu wax loolu bi ma ana ani tasawu bi mooy loo xam ne nii doyloo na ma wëli may waxaale lim la jubloo wax mooy da ko waxee neneen mais lim la jubloo wax mooy sikki moom may nañu ci loo xam ne nii moom jaratul ma di ko jëndati mooy waxaale gi mu lay wax bi mu nekkee foofee bi ñu nekkee Dahomey ba ñu fa jógee nag maanaam bateau bi demul directement Gabon xam nga su fekkee kii nga jógee su fekkee ci kaw nga jógee ci carte bi nii boo ko tegee nii su fekkee ci kaw nga jógee comme Côte d'Ivoire Gabon ngay njëkk a jot doog a jot kii doog a jot Congo mais Congo Kinshasa la njëkk a jaar dafa dépassé Gabon dem Congo Kinshasa foofee dafa escale ci benn port bu ñu naan Matadi moom la Sëñ Tuubaa naan ansa niyam tidaahu nad bin xatidi jumlata maala xayru nahwa Matadi foofee la njëkk a escale ba noppi retourné waat nag ñëw nag Gabon bi ñu ñëwee Gabon maanaam Gabon ñoom bokk Gabon ki ñu fa njëkk a interné 1955 lañ ko fa interné mu yamoo bi nga xamee ne ci dikku jamono sëñ bi loolu lay yamoo loolee boo demee ci téereem boobu noonu ci irwaawu kii ci irwaawun ci moo sànq téere boobu moo sànq la téere sëñ Tuubaa bi jazaawu sàkkoor fi jawaabi Abdul Latif sëñ Tuubaa wax na ne xataa wasaltu ilal jazirati Congo ashahira wa shaqawatuhu hindallaahi wa shaqawati ahliha hindallaahi wa hinda ahibaihi mashhura wa makastu fiha muddata xayra taawili walam ara fihi man yatlubu llaah wala man yatlubu sabila nee na ba yegsi naa ci foofu ñu naan Congo mu siiw ma Gabon mu siiw ma nga xam ne kon Gabon ñépp xamoon nañ ko waaye même sëñ bu mag bi mën nañ ne xamoon na ko ndax li tax mu ne dafa siiw ci téere boobu kon ça veut dire que moom xamoon na ko waaye moom ba nin koy yóbboo musuñu ko wax ne ko fii nga jëm moom it musu leen a laaj fan laa jëm waajoojee mu dajaloon fee mi dajaloon Conakry moo ko wax ne ko damaa dégg ne dañ lay yóbbu Gabon ci la njëkk a toqee ci noppam ne moom nekkete Gabon lañ koy yóbbu maanaam Gabon googee maanaam buñ fa yóbbu woon buñ fa yóbbu woon nit ca jamono yooyu ca forêt bañ ko dugaloon buñ la fa tabaxaloon étage tamit kilim wër la defal la maanaam def la ci condition yu baax balaa yàgg rek nga dee kenn dëkku fa woon foofu mu nekkoon kenn dëkku fa woon li tax dëkkulu fa woon maanaam forêt bi amoon na lu ñuy ay mbott yu ñuy tuddee ba fi mbott yi bu ñu la màttee moom ak jaan màtt la ñooyam wëlbati ku bëri yam amoon na garab yoo xam ne garab yi ndég yi bu ñu la jamee moom ak jaan màtt la ñooyam amoon na ay weñ yoo xam ne loolu ñaan ZZ bu la màttee da ngay nelaw ba faatu France seen musée naturel bi kii yi nga xam ne maanaam bi nu bëggee am maanaam jargoñ yi nga xam ne ñoo gën a wex dangar
ci àdduna bi foofu lañ jëw jël leen yóbbu leen musée naturel nga xam ne jargoñ yooyee buñ la màttee daanaka moom ak loolu mu tudd màtt la ñooyam rek ci faatu nga jëm nga xam ne foofu kun fa dugaloon même buñ la deful dara condition ya ngay nekk def la ci condition yu baax balaa yàgg rek nga faatu boole ko fee maanaam fii Sénégal ni mu mel xaw a climat bi ni mu kiiwee ni mu xaw a baax ni mu tanee ñu yóbbu ko zone boo xam dafa humide bu doonoon dara sax climat bi rek mën naa faat nit ci nit koo xam ne dafa jóge ci fu zone yu mel ne fii Sénégal waaye loolee sunu borom da ko cay joxoon saafara dane ko woon saa boo xëyee na lem jiitu sa gémmiñ bi maanaam dañ njëkk a jëfandikoo lem nee na sunu borom bi mu ko waxee loolee neen dafa jekk-jekk li ma lay wax nii doonu loo xam ne nii dama ko maanaam doonu loo xam dama ko for ci mbedd mi wala loo xam ne nii dañ koy nettali nii rek sëñ Abdou Lahad moo ko nettali kenn ci waa Kunta yi mu nettaliwaat nee na bu mu déggee coow lu bari nekkate maanaam yamb yi ci seen jëmmi bopp ñoo doon ànd maanaam di xëccoo ku nekk naan maa koy indil lem bi loolee amee sëñ Tuubaa ni leen waa léegi dee leen def bu kii indee tey ëllëg ka ca des indi waaye bu mu bëri nag loole lu ama am la bi nu ko indee it Libreville lañ ko njëkk a indi donte yàggu fa ñoo ngi ko indi woon fi ñu tuddee les anciens cimetières waaye nee na maanaam néew ya fa nekkoon jooy yi nii jooy moo tax ba maanaam loolee da ko daan sonal moo tax mu daan dem fi ñuy tuddee montagne sainte tudduloon montagne sainte ci langue autochtone maanaam moo ngi tuddoon Nomai Benga maanaam la montagne de Benga mais ay protestants ñoo ñëw foofu en 1855 ñu tuddee ko la montagne sainte foofee nag la sëñ Touba daan ñëw di fa wéetal sunu borom foofee tey jii boo demee am na foo xam ne sëñ bi dafa lal der gi ci wetu géej gi maanaam ci wetu géej gi maanaam vague yi di ñëw ba nga xam ne vague yi day ñëw ba muur fi mu laloon der bi tey jii may wax ak yow loolu sax am na image sax am na maanaam am na ñu ko filmé fi mu laloon der bi ba léegi géej gi da koy teggi sëñ Moutala dem na RTS sax loolu kii na ko ni ñu koy tuddee RTS sax filmé na ko su ko génne reportage ba léegi nii ba tey jii may wax ak yow vague yi da koy teggi loolu day waar loola it du foofa rek ndax fi mu jullee woon ci géej gi am na ku ma dégg mu ne dem na fa waaye nee na maanaam ndox mi mën nga koo dànk naan maanaam saful xorom te sëñ Touba nee na foofa rek maanaam julli boobu ma julli ci géej gi rek nee na yàlla fay na ma ci loo xam ne bu ma jaaree woon noonu ñibbi di tëdd di nelaw ak a yeewu rek nee na bu yow man xiyaamee sunu maam aadama ba ki mujjee nar a judd mën naa leen ci ramu te du tax li ma ci sunu borom fayee jeex loolee kon maanaam njëkkeewul foofa Libreville moo ngi ko def 2 mois wala 3 mois Libreville nag ay mbir yu yéeme xew na fa la ca njëkk mooy yeew gin ko yeew mus nañ koo yeew ut ay nit fukki nit
ak ñaar ku nekk ñu ne la diiral fenn daal di ne ak ki leen di jox ordre ne bu ma joxee signal rek tiireendoo leen nga xam ne ñooñu moom rey ko loon bëggoon waaye Ahmad ibnu Hassan kenn ci naar yi la ko am da doon kii day reporté wax ci Sëñ Tuubaa nee na bi loolu amee ne dama jekki-jekki rek foofu yëpp pënd am ab poussière nee na bi poussière bi wàccee nee na ñoom fukk ak ñett ñëpp dañ leen a gis ñu tëdd daal di faatu moom la Sëñ Tuubaa di wax naan wahabalil wahab fi sulaasa maa yuhjilul hasrata wassalaasa yàlla may na ma ci bisu talaata loolu talaata la loo xam ne gàcceel na fukk ñeeg ñett foofu it lan gase woon ab kàmb loolu noonu soo demee ci Abdullahi ibnu Salim ibnu Handal indi na ko ci mbindam gas ab kàmb taal ko fexe ba def ci loo xam ne nii ngir du xam ne fii daal ab kàmb la wala luy tàkk la nee na daan ne ko daal di koy woo nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal na ko ne ko fii nga jëm ab kàmb la waaye maanaam contrat bi maanaam arrière moom da cee bokkul ak yu mel noonu moom da ngay avancer rek waaye doo arrière amul it mettit lu bi mu doxee dox ba tàbbi ci kàmb gi nee na foofu it am na fa ay fan nee na amul lu dul jekki-jekki rek am ko jàpp ci mbagga mi ne ko jógal moo maanaam mottali sa liggéey maam ñi dañ lay tardeel bi mu ko xoolee muy sunu maam soxna Jaara loolu it am na loo ci jàngati mooy Sëñ Tuubaa waajuramu jigéen ku yeggoon ci yàlla la waajuramu góor ku yeggoon ci yàlla la ndax ku yeggu ci yàlla doo mën loolee moo ko waxal boppam nee na nit yàlla yi dox bi ñu waroon a dox trajet bi ñu waroon a dox ngir yegg ci yàlla nee na maanaam sama waajur bi ma nekkee ci sama waajur bu jigéen ca la ko sama waajur jigéen dox man damaa ñëw àdduna rek fekk ma àggite yàlla loolu la Sëñ Tuubaa di wax naan ci kàmb googu radama rabbi maa hadu wiya xafar li darari wasaana nii xam man nafar foofa it la ka waa ahlu badr te ñoo tubaab yi ba tubaab yi gis ko ndax dañoo xëy di dem ci seen camp d'entraînement gis ñooñee gis ay nit ñu sol ñu kaalaw yor ay jaas ñu tiit ba daw waaye comme ñoom li ma leen waxoon sànq rek dañuy conspirer ñu ne nañu fexe ba ku ko ci wax nangam ak nangam nañ fexe ba lii moom bu ko kenn yëg ndax bis muñ ko yëgee maanaam sunu daraja dina wàññeeku ginnaaw ba nag lan ñëw nag tàmbali nag di kiiw ak moom nu ñu koy tuddee di maslaaw ak moom ndax ñu ne kii moom ñii ñu gis armée bii bis bu dalee suñu kaw du gën moom la Sëñ Tuubaa di wax naan ila nasrina xashaarahum ma uyunihim waxaafal xida minhum waxaalu ila salam yasaral li mu naa la daal limbar wali man xaadali maaxaabaan kulli wali yàlla yombal na ma ci limbar wali loo xam ne jomb na bépp wàll yu ñu ne ko loolan la mu ne lii xaada ahla badrinal usuuda man zahzahal waasiya wal xasuuda ñu ne ko lool rek mu ne yaquudu li xaysu akunu llaahu tafsira laa ilaha illa allah bi mu jógee foofee fa la dem ca la dem
Mayombe maa fa la dem maanaam fa la dem Mayombe foofu noonu nga am 5 ans foofu la am 5 ans nekk fa ci wéetal yàlla ak jaamu ko ak bind foofu noonu nee na bind na fa junni xasida Mayomba bind na fa junni xasida nee na foofee laa mujjee doon ab jant noonu la ko waxee sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana loola it kenn ci nit yàlla yi muy Cheikh Saadu Abi wax na ko wa badrun munirun haaba fil harbi summa laaha bil shamsi rifhatan wamti shara faya hajamun baabul mataa bi mu fattahun li kulli muridin raama minhu jiwaara loolee Cheikh Saadu Abi moo ko wax nee na bi mu demagul weer la woon weeru fukki fan ak juróom waaye nee na bi mu demee nag moom ba war a ñibbisi nee na jant la nee na foofee ca Mayomba nee na am na julli gu ko fa musa fekk mu kii jàpp def li ko war a julli it di def nee na waaye taxaw ci bayaal liqaam mais nee na wóor na ko ne kenn du julli sax foofu ñoom xamuñu luy yàlla sax nee na daal ñaari xale yu jigéen ñoo ñëw taxaw di ko xool nee na bu kàbbaree ñu ree mu sëgg ñu ree bu si jóotee lu mu def daal ñu ree ko mu pare def xutbaam bi mu defee xutbaam ba noppi dellu ci mbiram nee na foofu it am na tubaab bu ko fa mus a fekk di ko wax naan ko maam bi mu ñëwee rek dafa yegsi rek jubal ci moom kooku gouverneur la woon parce que sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Dakar rek ci saa su gouverneur boobu dañ koo xolli fal ku bees bi gouverneur bi ñëwee ba koo nuyu sëñ bi it ba koo nuyu ñu wax ko ne ko maanaam yàlla wax ko xamal ko ne ko maanaam aaya boobu di wax naan maanaam way bokkaale yi ay kii lañu sobe lañu nee na mu dindiwaat loxoom ba xaw a gaañ tubaab bi sax léegi tubaab bi wax interprète ne ko wax ko ne ko man kat jubluwuma ci woon loolu dama ko jubloo woon naa maanaam jubluwuma ko lor jubluwuma ko def dara it te su ma amoon soon sama sago la dama koy delloo waaw loola daal li ñuy indi woon bu doon fukk la ñu ne waxagun sax juróom-ñaari wala juróom-ñett yi waaye ginnaaw waxtu bi dafa xat te kii nee na ma waxtu wi jot na waaye kon dañuy wax rek maanaam ci ñibbiseem moo ngi Sëñ Tuubaa moo ngi ñibbisi juróom-benni fan ci weeru Saxbaan di tolloog ci gàddaay gi 1320 di tombeeg le 8 novembre 1902 am ñu ne le 11 novembre bi mu ñëwee Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko njëkk a dalal ndax Dakar la ñëw bi mu ñëwee Maam Cheikh da koo boot yóbbu ko fii ñuy wax Lambinaas nee nañ mooy fii palais bi nekk tey ji palais de la République loolee tool yi Maam Cheikh la woon titre foncier la woon aussi fa la ko dalal yéen doo koo ganale mu jógee fa dafa demaat Saint-Louis am fa fukki fan ak juróom bi mu paree ñëw Louga bisu talaata ci sëñ Cheikh Thioro bi mu paree dem Sànnoosi bi mu paree nag le 21 janvier 1903 la ñëw Daaru Salaam nee nañ keroog Maam Cheikh Anta garab yi Daaru Salaam yépp da ko wodd ak sëru rabal suuf si da doon sotti sikki bi da ko doon sotti ci suuf si te sikki moo gën a seer ci man parfum yi ma xam sikkee ci gën a seer ndax bi ci gën a ñàkk solo
bi ci gën a ñàkk solo bi ma ko laajtee litre bi dañ ne ma 60 000 lay jar am na ci boo xam ne nii fi ne nii lu ci toll nii 200 000 lay jar moo tax nag faf kenn xamu ko sax ñi ko xam bëriwul fi ne nii ñi ngay gis ñuy laal ay sikki wala mel noonu bëriwul nañ sikki bi da ko doon sotti ci suuf fukki fan yoo xam ne bis bu nekk fukki xar lay rey fukki nag bu matul mottali ko giléem nee na yegg na ci sax rey ay mbaam ngir tan yi ñëw jëfandikoo ko ba yëg ne maanaam Sëñ Tuubaa ñëw na waaw ñu yemale foofu ba